asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen ziara di leen wax ramadan mubarak aleyna wa aleykum. tey incha allah rabbi ma fas yéene indil leen benn secret boo xam ne mu ngi jëm si wàllu ñàkk sa yaram defar sa yaram, ndaxte balaa nga naan naam da nga fay nekk. àddina li njëkk jiitu mooy nit ki defar yaramam si jamono joo xam ne lañ toll. nit ñi dañoo soxor, nit ñi façon pexe bu ne. bu fekkee ne am nga noonu wala nga am ay nit ñoo xam ne sa defar rek la ñuy bëgg a xool, moo xam sa liggéey ñu yàqal la ko, wala sa diggante ak doomi aadama yi, wala sa sëy, wala sa diggante ak nit, wala yu demee noonu. dafa war a jar nit ki war a jug. am na ñoo xam ne dañ lay teg sax feebar, dañ lay def ay mbir ba nga xam ne si nit ki du mënal boppam dara, te loolu bari na fi. kon tey secret boobu laa ñëw tey pour séddoo ko ak yéen. incha allahu rabbi dina leen ko leeral ba mu leer. ak itam ñi nga xam ne parfois dañuy bëgg di seetlu seen mbir, ndax ñëpp xam leen ne seetlu dafa nekk mbir moo xam ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne si moom la ñu aju, moom mi nga xam si tey mooy suñu yonent, mooy suñu njiit, mooy suñu royukaay, daf ñoo ko sax diggal. istixaara dafa nekk mbir moo xam ne nit ki bu ko di def dana xam fan la toll. bu fekkee ne cat dafa nekk si yaramam dina ko xam. bu fekkee ne làmmañ dafa nekk si yaramam dina ko xam. bu fekkee nit ñi dañ koy liggéey dina ko xam. bu fekkee ne itam ne dafa am loo xam ne mi ngi si kanamam te mu war see jot, am loo xam ne war na koo def pour mu mën a jot si loolu. wala tey mu ne si diggante bi xaw a doy waar, mu mën a xam fan la si mën a taxaw pour mën a gis résultat. kon ñi nga xam si nii soxla nañ ko, sama numéro yi noonu buñ mooy yónnee message si whatsapp bi. defuñ ko dara lu cher, bu ko defee dina xool naka la ñuy def bu dimbalante yéen ci loolu. ndaxte seet dafa baax, dana tax nit ki mën a xam fu muy teg tànkam. problème boo gis rek seet moo koy mën a génnee, te bu ko génnee dana la jox solution bi nga xam ne di nga si mën a jaar bu mën see am ndam. kon tey secret bi ma leen di jox muy si wàllu xorom ak dañuy wax nen. da ngay ut benn nen, ut xorom utul tuuti rek, ñaari loxo rek nga ut ko, mais si suuf nga koy maasale. da nga koy maasale suuf. nga def yaramu nen, da ngay def yaramu nen simee ko ba set. su ko defee nga taxaw si kaw xorom bi, sa ñaari tànk yëpp nga taxawal ko si kaw xorom bi. soo paree nga wut nen bi da nga koy téye sa loxo ndeyjoor. da ngay téye nen bi sa loxo ndeyjoor, nga téye nen bi sa loxo ndeyjoor bank ko, ñaan si lépp loo xam ne bëgg nga ko. pexe yi nit ñi pour nga daanu, pexe nit ñi pour nga torox, pexe nit ñi pour nga am ay jafe-jafe, moo xam si sa liggéey, moo xam si sa wér-gu-yaram, moo xam si sa sëy, moo xam si sa diggante, lu mu mënti doon nga ñaan ko. nga ñaan yàlla musal la, yàlla dimbalal ba képp koo xam ne si ne ni tey mu ngi lay bëgg a yàqal sa mbiri àddina, képp koo xam ne mu ngi lay bëgg a yàqal say jëflante, képp koo xam ne mu ngi lay bëgg a yàqal sa liggéey, ak lu mu mënti doon, moo xam cat la, moo xam bët la, nit ñi di la catu, di la bëtu, wala di la làmmeñ di wax si yow, wala di jëf si yow. ndaxte loolu am na fi. ndaxte ñun ñii lu nekk la ñuy dégg, nit daf ñuy woo façon xibaar bu ne da nga ko dégg. kon xam ne li leen wax bu baax, kon jug leen seen bopp. su ko defee boo ñaanee li ngay ñaan ba pare, jëlal nen boobu noonu nga téye ko sa loxo bi, nga wëriloo ko sa yaram bi yëpp, si sa bopp ba sa catiwee nga yërëm ko sa kii bi, di ko si wërale ba mu daj ba sa yaram bi yëpp. nga téye nen boobu nag sol sa yére, jël nen bi ànd ak moom dem ba nga xam ne gis nga benn sele ba yoon, nga sànni ko mu toj foofu. su paree na nga def ñetti pas arrière nga dem sa yoon, te bul wax ak kenn. boo ko defee incha allahu rabbi lépp loo xam ne nit dof noonu la ba bëgg laa liggéey, ba bëgg laa catu, ba bëgg laa yàqal, ba bëgg laa feree, moo xam sax da lay complot, incha allahu rabbi du mën si yow dara. ak chaque fois rek day gën a am defet ci si sa kanam. kon mbir mu am solo la moo xam ne yàgg nañ ko def, di ko defal ay nit. am na si sa benn yoon boo xam ne si xorom si am na nuñ ciy liggéey si yenn saari alxuraan yi, kaase ko jox ko nit ki mu def ko. loolu moom yaakaar naa ne képp ku ko def dama tëdd nga nelaw. sa noon ak lay yàqal kanaa yàlla rek mooy tax li ngay bëgg doo ko mën a am kese. kon incha allah rabbi beneen bi leen di jox, waaw boo ñëwaatee ba si kër gi nag jëlal xorom si jël ko nga dem ut foo ko tuur, dégg nga boo ko mënee tuur si àll bi nga tuur ko. beneen bi mooy tabbat yadaa abii lahab wa tabba maa aghnaa anhu maaluhu wa maa kasab sayaslaa naaran zaata lahab wa imra'atuhu fi jiidihaa hablum min masad. boobu da nga koy bind junne yoon. am na benn jamono indiloon naa leen ko fi. boobu dama ko bindoon junne yoon, xoj ko si siwo bu mag pour di ko jox nit ñi nga xam ne dañuy am jafe-jafe, ñi nga xam ne dañ leen di liggéey wala ñu ngi feebar kenn xamul lu leen dal, wala ñi nga xam ne ñu ngi si ay jafe-jafe, wala ñu ngi leen di dëddale, ñu ngi leen di yàqal seen biir. su ko defee boo bindee tabbat junne yoon xoj ko nga def ko si kër gi, xale yi mag yi ñëpp
di si naan di si sangu di si naan di si sangu. xaw ma kan moo repp de ba naan dana leen catu wala dana leen liggéey wala dana leen yàqal waaye du ko fekkee. chaque jour yow da ngay gën di dem ci kaw di gis ne ñi lay añaane wala ñi lay yàqal di gën a dem ci suuf. kon góorgóorlu leen ngeen def ko, nekk na mbir mu am solo. yal nañu yàlla may dégg ak topp. lu ci des incha allah rabbi yàlla barkeel ko. ñu ngi jëm yem fii ba suba ak jàmm incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.